borom bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. mbokk ñu leen nuyu ku ci nekk turam santam ñu ngi ñëwaat ci ñetteelu bis bi di dellu ci waxtaan bi ñu doon waxtaan moom la ñu continuer di leen xamal ne dañoo toll ci waxtu woo xam ne nii éducation dafa jafe éducation amatul léegi te ni ma gisee su réew bi nii muy Sénégal éducation bi mi ngi dem pas Sénégal sa àdduna yëpp la mën a wax éducation baa ngi dem te nit day bu fekkee ne éducation amu fa yar amu fa ne la wóor ne foofu dara ne ko te bu fekkee ne day xale yi ndaw yi boo seetee éducation bi amatul léegi kon ñi jiite nekk kilifa war na def ndànk-ndànk maanaam fexe ba ñi fa am xam-xam ñu fexe ba feeñal seen xam-xam fexe ba nekk ay nitu qualité pour que léegi ñooñu mën leen rey mu nekk njeexital ci xale yi yoo xam ne nii éducation bi dafa dem ba xaw génn ci ñoom ndax fekk ne réew dem na ba nga xamante ne yar amatul maanaam bëreetul na mu war a amee kon ñi fa nekk njiit te lu tuuti te yàlla may leen lu am xam-xam yàlla may ñu am jikko yu rafet ñooñu bu ñuy wax nañ xam ne ñuy waxee bu ñuy dox nañ xam ne ñuy doxee seen réaction yi yëpp dafa war a tege ci xam-xam ak leer pour dimbale ñooñu ndax boo yëngalee musiba rek ñooñu ñuy ànd ak yow ndax loolu mu gën a gaaw ci ñun te dëkk boo xam ne ñu réer loo ëpp ñu xamul boo yëngalee ak tuuti rek jàng tuuti rek da ngay am mbooloo mu bëri da lay topp te dama wax tey boo fi wootoon tey maanaam mbirum réer ñëpp topp kon moo la ma tegtee ne kon dëkk bi bu waxante dëgg rek ku ma mën a mere nag mën ngaa mere waaye li may wax nii wax dëgg yàlla même bu ma sikki aussi boobu gisoo fekk foofu dana waxante dëgg ndax nit ki boo amee ab góom boo xam ne xam ne da nga ko am ci tànk wala ki am ko ci foofu mu nekk si yaram góom bi xóot na nga ragal ko laal doo wér de waaye da nga ñëme nga laal ko rek mu metti rek ak nu fopp ko nettoyé ko mu dal wér kon il faut ñu jëme wax ne monde bi dafa nekk monde boo xam ne nit ñi dañ mën a nekk en bas dañ gën a wàcc monde bi yëpp la am na mais nag sama réew bu nekk muy Sénégal ci lay waxee waaye adduna bi boppam dafa nekk en bas te adduna bi dem ba nga xam ne bu njëkk tey réew yi dañoo sore woon ba nga xam ne kenn mënta wàll kenn dara mais léegi réew yi dañoo dem ba nekk benn ëtt boo xam ne lu xew fi xew fa ne muy média bi muy technologie bi bu njëkk boo yar sa doom mën ko téye sa kër di ko yar du génn mais léegi nit ki mën naa yàqu fi nga koy téye mën na fa yàqu ndax bu téyee portable bi lépp li nga ko ay jarul dox léegi jarul dox ay kilomètres fi mu toog ci këram nga ne ko toogal fii nga jàng nga toog foofu lay toog yàqu boo xam ne nii moo raw lu ci dox fii ba gën a maanaam fële Côte d'Ivoire yàqu bi di question dox la léegi fi mu toog lay yàqu ndax fi mu toog mi ngi wax ak adduna bi yëpp kon bu nee ba toll ci waxtu nga xam ne ci lañ toll li ma bëgg a wax rek mooy dañoo toll ci réew moo xam ne dañoo toll ci waxtu boo xam ne nii ki nga xam ne yàlla may na ko mu baax ki yàlla may mu sell kooku laa wax ne na fexe ba xam-xam boobu mu fexe ba exploité ko mën a jëriñ mën a ndaw ñi ndax bu ko deful ndaw yi dañuy perte te réew mi muy Sénégal am na ay borom xam-xam am na nit ñoo xam ne ay nit ñu sell lan am na ay cadre yoo xam ne am nañu xel am nañu xalaat ci fànn bi ñooñu dañoo war a profité fexe ba li ñuy def lépp ñu teg ko ci affaire boo xam ne affaire bu sell la mais bu fekkee ne ñooñu nga xam ne ñoom la yaakaar bu fekkee dañuy jëf loo xam ne jëf yi dafa xaw a war a tuuti rek ni ngi day yàq loolu dëgg te day gaaw ci ñële ndax ñële ñoom lu génn numéro par exemple lu baax rek moom day gaaw man day gën a gaaw ci ñoom te comme nekkatu ci yoon bu baax nekkatu ci yoonu sell boo wootee beneen yoon duñ dem boo seetee ñi fi wootee leneen lu bokk te yoon bu baax lu ëpp mbooloo kon li may ñaan mooy réew mi am na borom xam-xam te éducation aussi benn nit du ko def ñaari nit du ko def ñett nit du ko def éducation ñépp a ko bokk ndax tey boo seetee tey éducation nekk na rek da nga ñëw jàng alxuraan ñu yar la ci daara ja rek nga mokkal jàng téere yi loolu éducation mais des na yeneen éducation yu bëri ñu xam ne ay borom xam-xam yu wuute nooy yar nit ki ndax nit ki dafa yaatu éducation mooy nga xamal nit ki àdduna wan ko ne li fi nekk lii mu fi nekk tànn nag la nga xam ne moo gën ci yow nga jël ko li nga xam ne gënul nga bàyyi ko fa loolu éducation bu la jàngalee alxuraan jàngal na la éducation bu la jàngalee hadiis jox na la éducation bu la jàngalee maanaam sëriñ su baax fi nekk dañ def ci Sénégal jox na la éducation ndax sëriñ boo ko gis Sénégal la mu def boo ko jëlee
defar na ay millions de doomu aadama ak benn sëriñ la wax benn sëriñ dong la wax nii boo jëlee sëriñ Touba tey la mu def nga jàngu xale jàng jox ko éducation. waaye tax na kon ñu am ñu mel noonu di xool ba ndaw yi nekk réew mi nekk nañ nit ñoo xam ne dañoo réer te ñu gis ne nii nit ñi da ngeen yëgul ne maanaam ndaw yi maanaam ñu ngi leen di perte te ëllëg ñoo yore réew mi c'est pas la peine ñuy wax ne am na ñu dugg ci réew mi def nangam nangam doon àdduna bu ci boppam ñoo ko bokk ku nekk mën nga dugg ndax ñun ni nga dugg feneen ñun dañuy nekk ay sëriñ di woote islam ca chinois yi ca chinois seen tradition nekkul islam day dem di oote islam ca américains yi te américains yi seen tradition nekkul islam fu nekk nañu dem ñu ubbi ñu oote di ubbi ay jàkka yi jumaa di ko fa def kon ñun tamit mënuñ bañ keneen ñëw fi di ubbi jàkka bu fekkee par exemple dafa am maanaam tubaab bu jógee France tubaab bu jógee États-Unis ñëw ubbi jàkkaan fii di jàngal beneen di bopp di jëli ñoo moom na fa jóge waaye États-Unis bu ñu neex jumaa na fa jóge ak daara yi du àdduna te loolu du suñu domaine ñun loolu domaine état dafa am ni ñuy liggéey état doo ko àtte ci diine bi nga xam ne moom doo ko àtte ci état te bu jàpp ne aussi man jullit la waaye Sénégal yëpp na dañuy àtte woo ci ñun ay jullit lañ déedéet réew doxee noonu réew dafa am ni muy doxee léegi nag loolu il faut ñu yar xale yi ñu comprendre ne réew ni muy doxee ni yàlla tëralee adduna bi loi bi nga xam ne moom la yàlla defaree adduna bi loi boobu nit mën a dund mën a dem mais boo changé loi bi doo dem n'est-ce pas lu yàlla moo fi nekk ñëpp nekk fi lu uuti xam nga wax na la mën a baaraam yi boo seetee baaraam yi yaa ngi gis baaraam baax ci écran bi noo nga xoolee da nga naan baaraam yi danoo mën a suttante te suttantewul de danoo wuute baaraam yi suttantewul danoo wuute te pourtant nii logique da mel ni danoo suttante gis nga ko fii gis nga baaraam yi da mel ni danoo suttante ndax bii gën a gudd non danoo wuute xool ko baax écran bi xool ko baax moom suttante woon boo ko mën a boole union faire la force union bi def force mooy différence bi nga xam ne dafa nekk différence équilibre lay indi moo tax yàlla bind fii lii bind fii mu uuti mu boole leen mu ànd ma xàccandoo dóorandoo kon adduna bi foog uuti boobu am dañ koy accepté moo tax baaraam yi su tëntewul mais dinoo uuti mais tey bu fekkoon ne bii daa gën a dugg nga ñoddi ko kon fii lay ñëw mais si nga affaire bi mu ngi nii yaa ngi dégg gis nga ni commencé tolloo te agul gis nga ko dalee fermé lépp daal nekk benn bu sutante woon lii di mën a nekk kon loolu may xamal ne kon yàlla moom loo am noonu la bind àdduna bi lépp mu nekk benn kon nag bu fekkee dañuy wax ne par exemple ñenn ci réew mi looy yàq fii waaye yow looy xoolee ban yàq foofu ñun daal li man mooy toog rek ne maanaam am na ñoo xam ne ni ngi yàqalu nangam waaye yow loo mën a xoolee ba ñuy jóge fi ay ati at nga nekk ak ñi war a yàq nga nekk ñu ay ati at mënu leen defar ba keneen ñu maanaam di leen woo ci leneen ba di leen këf yow fa nga nekkoon leen bëgg wax mooy donte ay jullit lañ donte ay catholique lañ donte doo gëm yàlla jooju ñun il faut ñu koy yaatal ndax boo nee yàlla boobu moo la jox biir nga ne waaw mu ne yónni salaam ci yonent bi la nga awee sallallahu alayhi wa sallam dama ne ñaar ñooñu doo leen gisati fii gisoo leen parce que yonent bi mënta ñëw lu wax ak yow dara fii alors yàlla aussi du ñëw la wax ne yow sa boppam yow yaay taxawaay boobu ndax nit ki boppam moo représenté yàlla ci kaw suuf comme yaay représenté yàlla ci kaw suuf je pense que yow en tant que nit ki yaa mën a taxaw xool diine ji nga xool jamono bi ñu toll nii alors que diine baa ngi def nangam nga fexe ba di ko yaatal jéem a comprendre nit ñi aussi lan la manqué nga jéem a fexe ci sa technique bopp ba fexe ba xamal nit ñi diine ci technique boo xam ne yow sa pédagogie moo lay permettre nga jàngal maanaam réew moom jàngal moroom moomu mais li may gisee nii da ngeen déglu wax baax a baax bu demee maanaam fii 10 ans bu fekkee li ma wax defu na ko Sénégal dina sot ko nekk beneen Sénégal mais Sénégal moom dong nekkul ci adduna bi dafa am yeneen dëkk ay millions dëkk yoo xam ne dañ ko wër te dëkk bu nekk dafa am réel dafa amul ngëm te ñun doo yàq ne benn ngëm-ngëm moo am déedéet benn ngëm-ngëm moo am muy yàlla subhanahu wa taala waaye nag mu uute ak maanaam ngëm-ngëm yi nekk ci adduna bi loolu nekk ñi gëm yàlla nekk ñoo xam ne gëmul yàlla ki gëm yàlla mu am loo xam ne dañ ko seq di ko jëriñoo ci suñu gëm yàlla boobu am koo xam ne gëmul yàlla ñu kooku tamit ñu seq moom ñuy jëriñ ci lim doon te moom gëmul yàlla waaye boo demee gëm naa yàlla ki gëmul yàlla du ma jëriñ déedéet ndax yow mën ngaa gëm yàlla man gëmul yàlla te maay médecin bi nga xam ne fi Sénégal maa dàq faj xol man damaa ko mën te man gëmul yàlla kon boo fay rek ku lay faj les témoins là
dañu war a jël mën nañu tuddee oral maanaam li théorie la jël aussi li ñu tuddee maanaam appliqué voilà ndax tey bu fekkee ne yow dangaa bëgg a dugg ci par exemple ko gëm yàlla nga wax ak moom ndax oto yi nga xam ne nooy dem tey jógee Kaolack tey wala jógee Dakar dem maanaam Ziguinchor xam nga ci oto bu gëm yàlla xam nga ci oto boo xam ne oto julli oto kat la oto yi doo ci xàmmee diine amu ci avion doo ci xàmmee diine amu ci 24 heures sur 24 li ngay lekk li ngay naan ak li ngay dund jën doo ci xàmmee diine kon xaalis bi ñuy téye te noo xaar ba xam ki ko defar gëm yàlla gëmul yàlla est-ce que am na tamit ñaar téer la jàng ndax laab na wala jàpp na doo ko laal est-ce que xaalis bi yow booy liggéey ki ne liggéey loolu moom bu nekk sa patron da nga xool ndax julli lu julli waral ko ne Modou Modou ñu nekk ma fële bitim réew di wuti xaalis kon kay Modou Modou la ngi fi toog fii ndax foofu julli amu fa fee ni utee xaalis julli amu fa lu tax Modou Modou jublu ma Modou Modou arasa fooy gisee loolu Modou Modou yi ne tax ñu wax Modou Modou nekkul Modou Modou bu jógee fi dem Arabie Saoudite Modou Modou yi mooy dem États-Unis France réew yi nga xam ne nekkul ay julli fa lañ jëlee ay xewal di fii kon te noo bàyyi Modou Modou yooyu tey Modou Modou ci arab yi bi immigration bi tàkkee guerre bi tàkk ndax nit ñi xalal na ñoom ñëpp jullit na xalal dem ci réew jullit pourtant am na jullit yoo xam ne dañ dem ba ci réew yi nekk réew yi xam ne nekk loolu jullit ndax Arabie Saoudite rek accueillir na ay nit defu ko ak keneen kon nan bàyyi loolu diine école la boo xam ne dafay jàngal li ngay dundee ci àdduna diine dafay may comportement pour nga dund ak nit ñi pour nga am xalaat boo xam ne dafay sell pour nga am ak ñëpp jàmm nekk ci ñëpp ci jàmm yàlla bindul maanaam benn nit boo xam ne rek moom moom àdduna loolu amul waaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu dem Medina fekk fu ay jurit te dafa ànd ak ñoom nekk ak ñoom dund ak ñoom sëriñ si nga xam ne ñoo nekk Sénégal aussi nga xam ne ay soufiya yi am na vrai soufiya ay nit yàlla amul ba ñuy nekk Sénégal amul benn coow dañ daa wax ba ne ko gëm ak ko gëmul sëñ Fall nekk dafay seen ànd ak moom te bokkuñ diine di ñaanal ay ñu gëm yàlla gëmul yàlla sëñ Fall ñëpp xam na ko ci maanaam ci façon kiram boobu ñëpp xam na ko tout le monde kon muy sëñ Touba muy El Hadji Malick muy Baye muy ñi fa woote ñëpp ñooñu laa la wax ni xool loolu li ñuy xool mooy nit ki la ñuy xool nit la ñuy xool nit la ñuy xool bu noppi utilisement seen diine di jàng taarixu sëñ Touba ñun doon xamuñu ki dara day sëñ Touba nee na jël na ko fi mu ànd ak tubaab bi ànd ak ñeneen te xeex ko yorul nga ne yorul feral dem ba yëfi jeex mu jégg leen mën a bàl leen xeex sans violence sans ngànnaay mais am nañ ku ma roy wax dëgg yàlla bu dee Sénégal de bu ñu xoolee sëñ Touba dong rek wax dëgg yàlla li may wax nii da koo dund ko def bu dee sëñ Touba tey moo nekk tey fii Sénégal tey 21 siècle fekk feebar bi kenn du yëngu ñëpp naan teg kon Sénégal ñàkkul ay nit ñoo xam ne mën na defar nit ñi te ñàkkul nit ne benn sëñ Touba am na fi yaakaar naa wala boog ñaari sëñ Touba ci Touba boo dee foofu dafa ñàkkul am fa ñaari wala ñetti nit sëñ Touba ñu mel sëñ Touba xam ñu koy way boo ñëwee mbir na bàyyi du ñàkk na fekk fa aussi koy rey mën a bàyyi ba sëriñ Sénégal yëpp mën a daj ñooñu ñu ci réew mi kon ci gàttal réew mi mënu maa continuer mais dañ ko wax rek mooy il faut que ñu jéem a seet suñu diine gi xam ne diine bi ñu noo ko moom ñu xool naka la ñuy dëkk nit ñi ak naka la ñuy def ba xale yi bañ a réer loolu mooy waxtaan bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh la ilaha illallah borom bi la ilaha